inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tribune yéene kaay ne Sénégal day ñàkk nañu ko rëy ay waay Thione Seck tàggoo na daal di ne wuñu di boromam allahu akbar Le Soleil yéene kaay ne génn àdduna wa artiste musicien ba day Thione Seck dem na tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany ak Wally Seck day waaw ñàkk nañu kon ab conseil woo xam ne wu xam àdduna waaye maître Ousmane Seye mi nekkoon avocat waaw nee na gis nga Thione Seck àjjuma ji ñu génn tribunal bi gën a kawe ci réew mi di cour suprême day ca la ko setal bam sit wéy démb kon Thione Seck def ko allahu akbar la ilaha illallah Youssou jigéen Ndour waaw nee na mbir mi nga xam ne moom lay sentir day ci miti no lool l'Observateur ne Thione Seck day baatam ba guddee na ay waay kàddoom nga guddee na ñeent fukki at ak ñeent day ginnaaw nag ba xaritam ba depuis lay jigal demee Thione Seck daal dina koy fekki allahu akbar Wally Seck day waaw nee na Papa Thione dem na de waaye nag mën na ñoo wekk suñu yaakaar ci adduna bi yëpp Dakar Times ne Papa Thione day waaw dem na bi lay am guy daanu na un baobab de la musique africaine day daanu na adduna duda yéen a kaay mut ban bi ne Thione Seck ci boppam kon moo ko way addunaa ngi nii demal maa ngi ñëw la allahu akbar Direct News ne Papa Thione day jàpp leen ne coronavirus gi lée moo ko daloon moo ko yóbbu allahu akbar fi mu nekk ni la nag bàyyi Wally Seck day ma nga tëdd ca Yoff président Macky Sall ne képp koo xam ne bokk na ak yow jamono day bàyyi woon nga ko xel lool Baaba Maal waaw nee na Thione Seck ci boppam kon moo ma jàngal musique moderne bi lée sur saane coronavirus bi day moo fi jëlee na kor jaaga mi di Thione Ballago Seck allahu akbar te moo ne bàyyi woon na fi nag ab yéene projet CEDEAO ba libération yéene kaay ne Papa Thione tàggoo na aja papa laaste juróom benn fukki at ak juróom-ñett day la amoon kon bi muy tàggoo tey coronavirus gi lée sur saane xoolal ma ci week-end bii rek corona gi waaw lu tolloo fukki doomu adama ak ñaar la ray allahu akbar la ilaha illallah ci ñaari fan waaw lu tolloo ñeent fukki ci ay doomu adama ña nga sowee taas diggante dund ak dee lu tolloo ñetti téeméer ak ñaar fukki ak ñett dee ci ay doomu adama la jàngoro ji wàll laa la wax week-end bi lée kay corona gi li mu ray ak wàllee ko ëpp na lool manifestant yi nga xam ne kon nañ leen rayoon ca manifestation ba day coow la jeexagul de parce que Mamadou Ndiaye mi nga xam ne magu Cheikhouna Ndiaye la dañu rayoon ko ci manifestation yi ci Les Échos yéene kay waaw nee na policiers yi ci boppam rayuñu sama rakk ji de déedéet sama rakk ji dañu koo jam la ilaha illallah waaw parce que sama jigéen bi nga xam ne moo dalal Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany day ndaw si xamal na leen carrément ne leen policiers yi rayuñu sama rakk ji de déedéet dañu koo jam tribune yéene kay ne moom Bougane Gueye Dany day ma nga woon ca Ziguinchor président gëm sa bopp day waaw nee na dana jël nag ñeenti doomu Moussa Dramé yi nga xam ne kon ñoom leen rey kon ca bërëb boobee dana leen jël en charge ba keroog xale yi di dëgër maanaam Bougane Gueye Dany day ñaar fukki junni waaw lay jox weer wu dee wu ne xale wu ne ñuy doomu Moussa Dramé moomee nga xam ne ci manifestation yi lañ dee manifestation yooyee évidence seeni kaay nee na ngir dikk nag jàppale leen waaw Serigne Mountakha Mbacké day lu tolloo juróom fukki millions la yëkkati daal di leen koy may cëy Mbacké balay sa waaye wax na tamit ak nguur gi day wax na tamit ak homme politique yi la Direct News Serigne Mountakha Mbacké day waaw ci lu jëm nag ci wàllum tànk jubalee di mbirum médiation bi nga xam ne kon ma nga ca ñaxtu yi nga xam ne kon moom la société civile bi ak opposition bi di waa M2D di ñaxtu noo ne xamal na leen ne dana ko yegge kon président Macky Sall Serigne Mountakha yemu ca parce que xalif général Mouride day ca saasa waaw la daal di jël kon téléphone am daal di téléphoné président Macky Sall ne kon na génnee ñi nga xam ne kon wàllum politique tax ñu denc leen ci kaso bi la di détenu politique ya waaw Serigne Mountakha yemu ca ndaxte nee na Macky Sall ba léegi waaw gaawal ate gone gi la di Ousmane Sonko ci nu mu gën a gaawee waaw source année réunion bi nga xam ne nag doon na dox kon ci diggante moom ndawam yooyee moom xalif ba laataa gaa yaa dellu soir kon ci Ndakaaru ñaa jël joo waaw Serigne Mountakha daal xamal na délégation ba ne leen li xew ci réew mi daa mel ni sama kër gii nekk ci Touba laa ko dund xalif général ak Mouride yamu ca dee parce que Serigne Mountakha Mbacké nee na léegi nag nguur gii nga xam ne ñoom ñoo fi ne bu ñu ma déggalee déggal samay kàddu jàmm dana am ci réew mi lée bu ñu ko defulee nag danaa mujj génn kon wax ak waa réew mi ñëpp daal di may dégg publiquement waaw Mbacké ba lay sa yéene kaay daaw da càmmi ne gannaaw ko nag la Serigne Mountakha daal di yëkkati lu tolloo juróom fukki millions dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo loolu ci manifestation yooyu Idrissa Seck ci 24 heures waaw nee na réewum Sénégal ndax leen noonu manipuler leen noonu du yomb de 24 heures yéene kaay ne moom Idrissa Seck mi la waaw depuis keroog ñu waxee ne ma ngay jéem a négocier ak président Macky Sall day ak demam ta conseil économique ba léegi waaw daram bi daa yàqu ci biir réew mi ba maara dé daali laa la wax léegi nag a coowal Ousmane Sonko gi la histoire politique u Sénégal day ñu ngi koy amal nice good fine te moom Idrissa Seck boole wuñ ko ca waxuma la sax militant réew mi yi nga xam ne ñi ngi bàyyi Idrissa Seck di dem ca Ousmane Sonko moomee waaw waaye défense bi nga xam ne mi ngi koy jéem a jëlal Macky Sall mi nga xam ne dañ koo tudd nag ci coowal complot Ousmane Sonko bi la ñu ne deni waay punka li nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca Macky Sall ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye Mamadou Matar Cissé Amadou Ba ñooñee nga xam ne dañuy dellu soit day ak maître Omar Youm dama ne la lii lépp du
arrangé Idrissa Seck laa la wax yéene kaa gi ne boo tootalee nag le mouvement pour la défense de la démocratie M2D waaw boo xoolee ba ca biir ñoom ñëpp Ousmane Sonko sax daanaka la ñu àndal laaj wi kay mooy est-ce que Idrissa Seck la moo amoon ca élection présidentielle 2019 ya maanaam nit ña ñëw ca moom est-ce que loolee dana ko amati bu mu ko yaakaar waaw parce que ñaari communication yi nga xam ne moom la Idrissa Seck mujjee def ni la naan yaay booyoo day wax ak opposition bi yeeg ndaw yeeg sénégalais yi nekk ca bitim réew ak moom Idrissa Seck ci boppam xam na ne mbir mi doxul il a ses limites doxul mburoog soow Seck l'observateur ne maître Pape Samba Sow day waaw daal dina tontu maître Dior Diagne laa la wax waaw libération yi ne kay ne coowal suite oto gi la day waaw ab taf yëngal lambatu di wàllum cacophonie am na ci ordre des avocats mar di parce que maître Dior Diagne day maître Mamadou Papa Samba Sow la ne moo bind kon plainte woo Adji Sarr bi lée waaye maître Pape Samba Sow moomee daal dina koy weddi ba tëdd ci suuf ne gis nga loolee ba muy am ma ngi ko fekkoon si ngeen soor benn ñaar moom maître Pape Samba Sow moomee waaw nee na laata mbir mee am fukki fanal juróom ca ginnaaw la dalaloon Adji Sarr di ko conseiller ak yooyu daal 15 jours avant waaw loolu doyul waar maître Pape Samba Sow day ci 24 heures waaw moom it nee na dina porter plainte maître Dior Diagne comme ni ko maître Dior Diagne porter plainte ay du yem ci bopp borom évidence yéene kaay ne nees def nag ba jàmm ak dal am ci biir réew mi day jigéen ñi dee taxaw nañ comité des femmes leaders la pour la paix la démocratie le respect des institutions et l'état de droit au service de la nation lii leen tax a jóg ñoom Zahra Iyane Thiam ñoo fa nekk de ak madame Ndeye Fatou Diop Blondin madame Safiatou Diop réseau Siggil Jigéen madame Soham Wardini ak yeneen jigéen sax Zahra Iyane Thiam ministre ne ñin daal jàmmi réew mi ñu tax a jóg ak réew mi ànd ak dal exclusive yéene kaay ne en tout cas Habib Niang day ak Abdoulaye Dieye ca Thiès waaw ñoom daal ña nga ca ndaw ya ak ca jigéen ña Ousmane Sonko day ci source waaw nee na bis bi nga xam ne laay nekk président de la République du Sénégal gi lée ci la sénégalais bu ne di xam lan mooy ministre lan mooy président lan mooy directeur général parce que seeni ndambaay di seeni salaire day benn war naa am nu mel ñaar sénégalais yëpp danañu xam kon ñii ñaata la ñuy fayeeku cay Sonko waaye Ousmane Sonko de la mu diggee yëpp pétrole bi dong laa ci déggul de ak gaz bi waaye moom Sonko nag na xam ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal